jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf waa bitim réew rawatina waa diaspora bi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo di bàyyi xel seen télévision bu mag bi di Somo TV alors tey nag ñëwati nañu ci seen émission amul nëppal bi nga xam ne ni Serigne Diop Fall dina leen ko faral di defal waaye tey nag Somo moo jóg sol ay dàllam def déplacement am ànd ak caméra maanaam bu ñaawul bii di Pape Chéri Khady ñu daal di ànd ak moom ñëw fi nga xam ne nii mooy Malika Kër Massar bi ñu ñëwee Malika nag ci seen émission amul nëppal maanaam amul lu ñuy nëbbal lépp na leer Serigne Alpha Diallo defe naa xam ngeen ko te it xam na leen su ma juumul mus nañ ko defal benn émission nëppal daaw xaw ma daawaati jéeg waaye ren nag dañu ñëwaat ci beneen façon boo xam ne ni daf ñu jaaxal ba tiital ñu ba fi may wax ak yow sama xel dalul ndax ci suba ba léegi ñu ngi fi donc di jël ay éléments waaye nag comme tàmbali nañu seen nëppal image yi nga xam ne gis ngeen ko rek jàppale leen tey loolu la ñu wane sëñ Alpha Diallo la ñu ñëw seet si bi ñëwee ñu ko fekk mi ngi toog tiim li nga xam ne nii sax neexut a xool boo koy xool fi mu toll nii sa yaram day daw te waa ji dafa ànd ak ay bëtam defe naa mi ngi nii mi ngi may xool te mi ngi ci yëngu yu yéeme fi may wax ak yéen sama xel dalul ayca sëñ Alpha Diallo ñu xam ko ci xam ko aussi non bàyyi ko mu def liggéeyam ndax daanaka liggéeyam lay def man sama liggéey lay def waaye léegi dinañ jàkkaarloo mu wax ak askan wi wax ak Sénégal adduna bi ñi nga xam ni ñoo koy seetaan ñi nga xam ñi ngi dégg sëñ Alpha Diallo di gis liggéeyam ñu bëgg am ay leeral yoo xam ne war na ko leeral askan wi rawatina ci jamono ji nga xam ni moom lañ toll muy 2020 sëñ Alpha Diallo tey dañu ñëw fekk la nga yor li nga xam ne ni kenn ñemewu ko sama caméraman bi mu ñëwee moom da doon maanaam lox muy Pape gis nga mi ngi lonk sama trépied bi ndax guddaay gi nga xam ni moom la gudd Pape lonkel ma lii balaa affaire bi dafa xaw a raglu dafa xaw a raglu gaaw rak balaa muy daana sama caméra bi lii def non wóorul booy lonkel booy lonkel ma lii lonkel ma wóorul lonkel ma ko moom voilà mbiram yëpp sëñ Fallou la kon leer na sëñ Alpha Diallo non xeeru bii nag laa ñemul et puis ba tey mi dafa xaw a doy waar acca ñu gis si biir loolu sëñ Alpha Diallo fi may wax Alpha sama fit toogul lii du sama domaine man sama domaine laay def muy waxtaan ak yow nag moom fi indi mais yii nga may xuuxal nii su ma sañoon mu yem si yow kasi ok voilà sëñ Alpha Diallo ñu ñëw fekk nga téye yeew bu toll nii yeew mu nekk loo xam ne kenn ñemewu ko yow nga téye ko di ko xont di ko jox lekk ak danger bi nga xam ni moo nekk ci yeew lan moo waral loolu yërmande rek bat sëñ Fallou xam nga taalibe sëñ Fallou moom mën nga ma xoolal caméra yi bàyyi taalibe sëñ Fallou foog moom yërmande waaw ñun mala yëpp la ñu yemale waaw pour ñun mala nit la rek bar sëñ Fallou mais kii amul danger de kii mook sama doom be la yem bar sëñ Fallou xale la gune la boo ko mayoon mu lekk du lekk waaw parce que bëgguma muy sàkku ay doomu aadama wala muy wëri leneen di ci lekk parce que tey on sait jamais tey bu nekkoon ci benn dex xam nga on sait jamais comme julli bi nii rek comme période yi di am feet yi xale yi di génn di doxantu mun na cee dal kenn bu ci jàppee kenn xam nga doo doyal ñu naan dagg nañu bopp beeg wër nañ ko sàcc nañ ko fekk non sàcc ñu ko yow bee ko yóbbu léegi nag kii nag xamul nag këf kii jox yàpp la xam waaw. waaw ñu bëggoon xam aussi lii la moo tax nga ñeme ko wala nga koy laal loolu bëgg nañ ko xam lu waral nga ñeme ko ba koy laal ñu ne déet waaye nga koy jox lekk muy lekk. waaw kii moom li tax ma ñeme ko. sama bàyyi ko waral ki ñaan ndeysaan Sadia lañ koy woowee mais muy tudd Mamadou Aliou Diallo waaw moo tax ma ñeme ko. moom da ko daan yor wala mi ngi lonkaat sama trépied bi sama caméraman gis nga boo nelawee tuuti rek parce que yeew bi dafa gudd def na presque ay ñaata mètres après. kan ci kii nii. dañ ci ay 3 mètres. déedéet 4 mètres et demi. 4 mètres waaw gudd na trop. encore lan ngay wax maanaam sénégalais yi nga xam ni ñu ngi laal yeew te xamuñu ko maîtriser wuñ ko. dañ ko moytu rek. ban danger moo ci nekk. non kii musiba la du danger de musiba waaw kii moom bu la xamul moom yàlla boo daj ak moom guddi moom di nga mel ni ab fas bu rëcc waaw xam nga mool bu ñuy tàggat mool yaa koy raw de waaw bu dee damoo acca sëñ Fall. waaw ci biir loolu mbokki Sénégal yéen a ko déggandoo ki nga xam ni mooy sëñ Alpha Diallo moom lañ seet si woon tey waaye du ñu yem ci yeew bi kase ndax sëñ Alpha Diallo gis nañu xeetu xam-xam bu nekk mi ngi koy faral di utiliser te yaakaar naa ci sama gis-gis ku ma fi fekk aajoom faju na ñi ma gis mu ne faj na seen aajo defe naa bare na sëñ Alpha comme lu mel comme lan ci ngay yëngu. non man moom ci li may yëngu bëri na. maanaam comme lan ak lan à peu près.
xanaa ñu junj tuuti rek mais buñ ko tàmbalee moom xam naa ne suba lañ jëm waaw ku li feebar daal xam naa ne bu fi ñëwee ma faj ko waaw xam nga jamono ji moom daa yéeme léegi waaw da ngay gis moom xale yu jigéen ñi moom am ñoo xam ne ñaareel la ñuy bañ am ñoo xam ne ñetteel la ñuy bañ waaw dama naan góor ñi daal lañ moytu rek waaw parce que gars yi moom suñ ñenee mënuñu ko waxuñu dëgg de mën nañ ko de waaw man moom fii moom ku fi ñëw ku ne loo bëgg rek ci bari Sëñ Fallu rek ma liggéeyal la ci kàttanu yàlla suñu borom. yow da ngay dëddale nit wala da ngay jubale ay nit wala da ngay def ay sacrifice ban façon da ngay leeral tamit parce que xam nga téléspectateurs yi ñu ngi lay seetaan te it amul nëpp-nëppal la ñu wax te amul nëpp-nëppal maanaam amul lu ñuy nëbb-nëbbal ak seen télévision som il faut nga leeral quoi. waaw dëgg la mais du ma yegg côté boobu daa am lu ma ciy wax am loo xam ne du ma ko ci wax waaw. muy lan la nga ñu mën a leeral. lan nga leen mën a leeral côté boobu moom ay déddale moom. non yooyu moom man moom du ma ci dugg quoi mais xam naa ne moom kulli doomu aadama bu fi ñëw moom ku dëgër bopp moom soo ñëwee moom booy dem di nga yaru bari Sëñ Fallu waaw parce que des fois xam nga ren ndeysaan góor ñi tamit dañoo war a jàppale jigéen ñi bari Sëñ Fallu jigéen ñi sonn nañu mais góor ñi tamit sonn nañu waaw bari Sëñ Fallu. acca ñu déggoon ci biir loolu Sëñ Alpha Diallo day jàppale ñi nga xam ni dañuy faral di tukki tamit da nga ciy faral yëngu cadre boobu. bu baax a baax kay. comme nan après. waaw mais xam nga di nga gis nit ku bëgg a dem tukki ngay lijjanti say kayit mu metti lool mais boo ñëwee ci man su ma la defaree boo ko sangoo rek bii nga ëw ko takk ko rek bii nga diwoo ko ci kàttanu yàlla boo demee say kayit dina yomb waaw par Sëñ Fallu ndam rek. ok Sëñ Alpha di nga yëngu ci maanaam ñaari diggante jëkkër ak jabar yu ñagasu. kooku vite fait la cag-cag la du fanaan du yendu waaw kooku maa jaay. ay kortak yu demee noonu di nga ci yëngu. waaw korte de moom chaque jour moom ndeysaan doomu aadama ñëw fi am korte mais nag xam nga li yàq sénégalais da nga leen di faj ba pare ñoo naan la tey suba ginnaaw suba loolu du yoon. mais amaana amuñu. waaw non amuñu mais fii kenn amul mais nañ sabablu bar Sëñ Fallu fii kenn amul xam nga taalibi Sëñ Fallu mos nga gis taalibi Sëñ Fallu bu soxor ah waaw mais nit ki bu lay jàppale sa bopp tamit bu lay dimbali na nga dimbali sa bopp am déet mais nga ñëw rek ñu defaral la rek nga xëy dem nga ne suba ginnaawaati suba loolu baaxul ah mais la ñu dindi ci yow mën nañ ko def double triple delloo la ko mais duñ ko def dañuy xool te yàlla tax ci jëmbur suura xar ma suura di Sëñ Fallu. jërëjëf day faral di sant Sëñ Fallu day faral aussi di waatee Sëñ Fallu ñu profité nuyu soxna Kunta Mbàkke mi nga xam ni sama goro la ma nga fële ca Daaru Moxti di ko ziar bu baax a baax ak Ayda Jaw moom nga xam ne ni mooy doomam ak képp nga xam ne yaa ngi yow foofu nga xam ni mooy Daaru Moxti acca bu ñu jógee ci loolu Sëñ Alpha Diallo bëgg nañu xam Alpha Diallo ay rabak yu demee noonu ay jinne yooyu da nga ciy faral di yëngu wala parce que gis naa ngay takk ay seetu ay pettaaw te gis naa fi yéeme bi ma ñëwee ah. waaw loolu moom xaw naa cee ay moom waaw ku li feebar boo xamante ne moom ay rawaan la moom wala ngay tëdd di gis yoo xamante ne waroo koo gis boo ñëwee ñu dindi ko waaw nañ déggoo rek bari Sëñ Fallu fii ak 10 ans moom mun nga ma fay mais nañ déggoo rek la ñu war a jënd bu ñu la ko laajee rek jënd ko waaw te xam ne day deñ ci kàttanu yàlla suñu borom waaw bari Sëñ Fallu. encore ñu gis fi ay ndaa yu bare ci biir ay ndaa maanaam ndaa yi dañoo bare tellement que suñu caméraman dina la ko wan léegi Pape image yaa ngi noonu gis nga ko muy ay ndaa lu mat ay 5 ndaa xaw ma 7 te defe naa ndaa yi benn bu nekk am na lu muy jëriñ wala. waaw loolu de am na moom xam nga des fois nit ki day yeewu yaram bi fasu dëgër mais ndox bi boo ci laalee benn por rek day mel ne musulaa dal waaw pour loolu la quoi pour yokku la defar pour dindi liggéey bu bon waaw mais loolu moom waxtaan bu jubóo la rek seerul fi daal këru Sëñ Fallu la waaw ñun daal ay taalibe Sëñ Fallu ay taalibe Sëñ Fallu sa Somo TV seen télévision amul nëppal émission bi nga xam ne ni saa su ne nii la ko Serigne Diop Fall di defalee waaye tey Somo moo jóg individuel defal ko ki nga xam ne nii mooy frère am ñu bëgg a xam Sëñ Alpha moom ñaata lay seetee day pettaaw wala moom ay alxuraan lay def wala lan la. non man ay kayit yu taxaw laay seetee. maanaam kayit yi da ngay leeral parce que ñu ngi lay seetaan il faut nga leeral leen peut ñu mën a xam. man kayit yu taxaw yi may seetee yor naa nag ñaari façon seetaan waaw kayit yu taxaw laay seete ak jalang waaw jalang bi moom loo ko wax moom ci digg bi lay jaar moom ay tur la lay génne man loolu laay seetee juróomi téeméer laay seetee. mais kii baa ngi xiiru de baaru dal sama kaw. non def tuus kii Sénégal def dërëm par Sëñ Fallu ndam rek waaw. ci biir loolu ñu bëgg a xam nga askan yi lan nga leen mën a wax maanaam ci jamono bii nii ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii ci Sénégal. moytu rek ak dara rek waaw xam fa nga jëm boo ko xam rek dalu fa nga jóge waaw di moytu nag bu baax a baax chrétien bi chrétien la bàyyi ko mu def sartom jullit bi jullit la bàyyi ko mu def sartom ku nekk la nga gëm na nga ko wéyee bar Sëñ Fallu. dëgg la barki Sëñ Fallu da koy faral di waatee chaque jour mbokk yi nga xam ni ñu ngi saan seen télévision Somo TV ci biir loolu Sëñ Alpha dama dégg nga wax jalang ma yaakaar
njaago yi ñoo koy faral di kii te yow yaakaar naa doo njaago doo joola doo aussi beneen race bu dul defe naa musulman nga su ma juumul ma dégg ngay wax jalang jalang da nga ko jàng wala da nga ko donn ci say waajur wala jalang nan la demee noonu ba nga koy kii parce que jalang dégg naa ñuy wax naan affaire bu yéeme la lu yéeme la lan nga mën a wax si jalang. non côté boobu moom du ma ci dugg Baye Fall xamul tax ni ma def ba am ko man maa ko xam mais l'essentiel du ma naan sàngara du ma tux yamba. mais yaa ngi ciy dimbali doomu dinaa liggéey ci sàngara dinaa liggéey ci yamba. par sëñ Fallou parce que yamba bi moom la ñuy dindee asma bi. sàngara bi moom la ñuy liggéey ci jalang bi mais du ma ci mos de du ma ci ñam moom. par sëñ Fallou yow da ngay utiliser yamba. dinaa ko liggéey utiliser boo nee utiliser kay day mel ni dama koy jëfandikoo. ah non na leer parce que boo nee yamba da nga koy fajee police bi lay seetaan. kar la nga yore sa oto mu jàpp la fekk yamba bi da nga ciy liggéey mu ne waaw yow da ngay utiliser yamba il faut nga leeral téléspectateurs yi lay seetaan. non yow policier bi doful policier bi nit la comme yow. waaw mais nit la comme man mais nit la aussi tamit boo xam ne nii day recherche yamba bu gisee yamba nga yor ko di si faj doomu aadama wala nga si def ay misaal mun na jàpp ne yow da nga koy tux fekk tuxu il faut nga leeral man xam naa ne man somo yow xam naa ne yow doo tux loolu moom wóor na mais foog nga leeral téléspectateurs yi yamba bi nan nga koy fajee maanaam malade bi. waaw ok sëñ Fallou fekk yamba bi xam nga doomu aadama dañuy am asma mais yamba bi da nga koy jël baxal ko am yeneen ak yeneen yoo ci def am yeneen ak yeneen yoo ci boole jël ko suul ko jël ko segg ko am loo ci def ci suukar tuuti jox ko mu naan mais la muy naan bu fekkee ne dose bi 5 la jàppal na dose ba muy naan 0 la waaw parce que duñ ko jox dose boo xamante ne maanaam da koy gaañ quoi day doon lu ndaw loo xamante ne comme ay tokk rek comme ni ñuy tokkalee eau de javel jël suukar def ci jël lem des fois def ci bu ñu aajoo ñu xool ne jarul def lem ñu defar la suukar jox la waaw sëñ Fallou mais moom kooku moom boo ko naanee moom lii ñu baxal ko ba mu ñor xomb nga sëgg suulu ko xet bi dugg la donc kooku sëñ Fallou ndam rek lépp ngay génnee parce que asma bul la quoi genre lëng la quoi foog ñu génnee ko boobaa nag da nga koy génnee waaw noonu la demee ba. kon na leer mbokk yi amul nëpp-nëppal sama caméraman Pape mi nga xam ni moom laa àndaloon kon na leer ne ci bopp askan yi xamal leen ne amul nëpp-nëppal amul lu ñuy nëbb-nëbbal la wax comme amul nëbb-nëbbal nag kon leeral na yamba bi nga xam ne ni aussi da koy fajee asma nan lañ koy defee ak yeneen yoo xam ne bon nëbb na ko amaana mu leen ci leeral lépp waaye bëgg nañu xam sëñ Alpha balaa ñuy tàggatoo sëñ Alpha lan moo la gën a metti ci métier bi nga xam ni moom nga nekk muy faj. non li ma metti bëri na. wax ma ci ñaar wala ñett. bari sëñ Fallou ku ne laay gis ci àddina dinaa gis bu bon di gis bu baax seede yàlla bilaay wallaay bari sëñ Fallou ndam rek dinaa gis bu baax gis bu bon waaw bu ne laay gis moom waaw sëñ Fallou waaye Baye Fall. déedéet sëñ Alpha bu ma nee sëñ Fallou d'accord sëñ Fallou neex naa dégg waaye dama bëgg nga tojal ma ndax tey bu fekkee ne nit sàcc la dëgg téléspectateurs yi may seetaan bu dee nit sàcc la dina ne bés bi de du ma ko fàtte ndax bés bi sàccoon naa fi ñu jàpp ma waaye sëñ Alpha am na lu la metti ndax sa biir wax bu njëkk dégg naa nga ne client yi am na ñoo xam duñu fay dañ lay dawloo mais am na lu la gën a neex ak lu la gën a metti ci maanaam métier bi nga nekk faj bi leeral ma rek moo gën nga naan ma ay sëñ Fallou sëñ Fallou. li ma ci gën a neex sëñ Fallou rek a tax may wax de barki Serigne Fallou Mbacke bi ma yaakaar li ma ci gën a neex mooy nit bi ñëw ci man ma faj la nga wër sama xol sedd bu subaa nga nemmeeku ma suma xol day sedd bari sëñ Fallou waaw su ma kontaanee dëgg damay jooy bari sëñ Fallou ndam rek waaw loolu moom neex na mu trop moom bëgg naa koo xamante ne boo ko defalee bu amee ndam rek na la gëstu quoi loolooy doomu aadama waaw ndeysaan sama benn client yi ñu sax kee daa am problème mu loos korte lañ ko dóoroon ndeysaan bu dem hôpital gars yi opéré ko génneel ko fa affaire bu métti. mais actuellement mi ngi am tan quoi. waaw nii waaw ute nag dëmb ute nag nu mu meloon de waaw moom mun nañ ko ñëw sax mu toog mu dindi bandage bi ngeen xool bu baax. ok loolu dinañ ci ñëw kon kër sëñ Alpha bi ñu ñëwee lu ne gis nañ ko fii sincèrement bu ñu waxee te yàlla rek tax mi ngi faj doomu aadama yi te gis naa ne aussi mi ngi dimbaliwaate ku nekk ak sa bàmmeel damay wax rek te yàlla tax sëñ Alpha mi ngi dimbali askan bi gis naa ñu fiy ñëw am feebar boo xam ne lu waay xam doy na mu ñëw ne aw ma dara parce que moom laa ko bëggoon a laaj amaana tontu ma fa xëy na day nëbb dafa am ñu muy nëbbal mais bëggoon naa mu leeral parce que gis naa yi muy dund am ñoo xam ne dañ koy fay am ñoo xam duñ ko fay yooyu yëpp nga koy def ngir yàlla ak sëñ Fallou mi nga xam ne moom la yaakaar aca sëñ Alpha Diallo xam-xam bi jox ko kawas bi da nga ko donn wala yow dafa jékki-jékki rek ñëw ci yow ndax sëñ Alpha soo moo xamante ngeen su ma juumu la yàgg na du tey waaw lu war nga wax bari sëñ Fallou yow yaa ma yar waaw mais benn bi daa jóge suma baay benn bi jóge suma maam benn bi maa ko sàkku dem ba Guinée sàkku ko ñëwaat ko waaw sëñ Fallou man daal xam naa waaw. ok kon xam
xam na fu ñuy tëjee xam naa dañ koy laaj sëñ Alpha yow da ngay naan sàngara wala da ngay tux xam naa sax bon mais mën na làqu def ko man wax naa ko sama biir wax léegi mosuma ko gis mu tux mosuma gis mu naan mais liggéey bi nga koy liggéey te tuxuloo naanaloo sàngara defe naa yombul de wala. waaw loolu yombul mais maîtrise la nag waaw parce que man Grand Yoff laa juddoo man fa laa juddoo fa laa yaroo gis bon gauche gis bon droite gis sàngara gauche gis sàngara droite waaw naanu ma ko nag ba jamono ji ma koy naan dama ko café waay bari sëñ Fallou fekk ma sama yaay di naan fekk ma sama baay di naan waaw liggéey daal xam naa ne sekk naa ak moom liggéey bari sëñ Fallou loolu moom xam naa ko moom. ayca waaw. dëgg la kon leer na sëñ Alpha jox ñu numéro yi balaa ngay jóg numéro téléphone yi nga xam ne ni képp ku bëgg a jokkoo ak sëñ Alpha Diallo moom nga koy jotee pour mën a wax sa soxla wala pour nga mën a faj see aaju sëñ Alpha lii ngay lem nii ak ni may laale sama yaram a ngi daw de teel lii Pape jëlal ma loolu. waaw boo paree tontu ma jox ma numéro yeeg yooyu mais bii booy boo ko bàyyee wóorul de sëñ Alpha émission bi yàqu na non man mëntu ma téye sama bopp ah Pape émission baa ngi yàqu de mëntu ma téye sama bopp su ma sawee nag waa Sénégal yëpp xam ak téléspectateur xam ne tiit la mais du sama coobare. voilà ok d'accord mi ngi koy yàbbi wuy ma lan ngay tàggatoo ak askan wi ak sa numéro téléphone ak yu demee noonu. sëñ Fallou xajal ma cat bi yow sama numéro 77 la 424 24 10 77 424 24 10 77 861 11 52 77 861 11 52. ngay tàggatoo lan askan wi. waaye askan bi di leen wax rek nañ moytu rek te ànd ak dal waaw ku ci toog moom am loo sentir demal xooli ñi mën waaw sëñ Fallou man daal loolu laa ci wax bari sëñ Fallou loolu daal laa ci xam lu baax waaw ak moytu. la ñu seet si woon tey fii sëñ Alpha Diallo la ñu seet si woon tey ci seen émission amul nëppal ku ne dégg na kàddu yi nga xam ni sëñ Alpha Diallo wax na ko muy kàddu yoo xam ni kàddu yu leer naññ la di xam-xam ndax ku xam amaana boo ko xoolee di nga xam ku xamul amaana boo ko xoolee di nga xam kon wan nañu misaal depuis ci suba ba léegi ñu fi li ñu fi gis ak lim ñu wan sincèrement moo tax ñuy wax ci biir loolu dégg nga maanaam question yi nga xam ne ni posé nañ ko mu tontu ñu si kon dañuy wax rek ne mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Somo TV seen émission amul nëppal dafa seet si woon tey sëñ Alpha Diallo nekk fii ci Kër Massar Malika kon di leen jox rendez-vous incha allah di sant suñu caméraman bu ñaawul bii nga xam ne nii mooy Pape chéri Khady boo ko ne koo nopp mu ne Khady foo ko def mu ne fii kon Pape moom dañuy profité moom it ziar ko ah waaw Pape Lazer mi nga xam ni ndeysaan wala la léegi Pape Lazer waaye Pape Somo Pape Lazer kon di leen jox rendez-vous incha allah ci beneen numéro ak seen télévision Somo TV ci seen émission amul nëppal di profité ziar aussi Diop Fall sama animateur ba nga xam ni moom moo doon def émission bi sax waaye tey xëy na dafa julli ji xëy na mi ngi ci village yi moo tax tey affaire bi bett ñu rek ñu ne nañ jóg profité def kook sëñ Alpha Diallo kon di leen jox rendez-vous peace and love bye bye ba beneen numéro merci beaucoup.